am ngeen jàmm naka talax la réew mi dajji dajjeeg lay bay ba siiru ji mbaa ngeen yabu leen non ma amatuma yaakaar nag Wally Seck lu mu def yow nen dek coono bàyyi waale lu mu def ah mbaa gay naa ko duggul toolu jàmbur ah ay waay man de naa gëj a déglu doog a faali maaw ak joor ay waay non loolu moom duñ ko nangu bàyyi porog yow da ngaa juum wala nu mu demee noonu ah bàyyi doog a faali maaw ak joor wax dëgg yàlla war a waaye nag Sénégal lu fa ngi fi amatuma yaakaar de à tout le moment rek mën nañoo fekk saa bàyyi ci kër gi épinglé ko barke yow mal xiyaam man mi mbax est-ce que épinglé yow mbaa bokku ci ñeen épinglé yow Wally Seck lu mu def non amatuma yaakaar nag barke yow mal xuloo jël basar waaye loolu du ma taxaw man sama yoon nekku ci du ma taxaw de non bàyyi waale xam nga nooy defa yow bu fekkee da nga cee laal as lëf yor nga xaalis yow fayal rek te takk jóg ah mooy ay man bu ma toogee ñett fa déggu ma dogo faale maa ak jor naa débbi kuur na rek coono i yooyu man mbaa géy naa ko duggul tollu jàmbur am ngeen jàmm waxuma lu nee nag coono ma ni temps gendarme bi ma gis ñu jàpp kooku lu mu def gendarme la wala lan la gendarme kon day jàpp gendarme lu ma ci xam non réew mi lëfa ngi fi nag ba gendarme bi lu mu def yow am du gendarme xanaa faux gendarme la loo gis am na faux rek barke yow ma xam man loo gis am na faux billet faux gendarme faux politicien man daal faux bari na ci réew mi daal nee nag coono lëfa ngi ci même réew de ah kii lu mu def. gars yi mun la am ban présenté wul laa ii présenté wul yow. ban classe nga. nee ko CM2 laa bàyyee. nee ko CM2. oui moom ban classe nga. nee ko CM2 yow. ii bu leen dóor bu leen saaga nag wuy ma bu leen dóor bu leen saaga jeune la il est toujours jeune yow bu leen ko bàngoo tëj xutu xata gi mu ñëw engagé armée ci fair play kii daa bëgg de kii du trafiquant de personnalité de ndax moom xoolal bu solee tenue bi monté encaissé wul moom daal na sol tenue bi taxaw ci télé bi rek lépp tenue yëpp la yor nag tenue OF rek kii lu mu doon kii moom lan la non kii bëgg na nag wuy ma yow bu leen ko bàngoo bu leen dóor bu leen saaga bu leen tëj yow bu leen ko bàngoo tëj xutu xata gi comme gendarme la bëgg a doon kay kii daa bëgg de kii bëgg ko sonal day xëy rek moom sol tenue monté ci télé bi barke yow mal xiyam ku dikk mun la repos laaj la ay pièces joxaat la nga dem moom daal na sol tenue bi arrangé ci tali bi bëgg nga ba dee de ma ne ko ci bëgg nga ba dee de naka rek coono yow bàyyi alkaati bàyyi foo alkaati yow moom bëgg nga ba dee yow moom bëgg nga ba dee yow moom bëgg nga kii moo bëgg nag mun amoon ñaar fukki mel ni yow léegi armée nationale complété xanaa waaye manqué wuñ ndax na kii bëgg nag lëfa ngi ci même réew nan dak coono léegi fan fàtte naa doom mbay nag nen de ana bàyyi yirim seex yirim na rek coono sekk mi ci mbéy parce que yow mal xiyam dama laa déglu démb bàyyi seex sama xel mépp dem ci sunduur rek barke yow mal xiyam woyam woowu ak am solo démb daanaka daa ko fanaanee déglu bi ma la déglu ba pare Youssou Ndour laa dem biis de di ko déglu barke yow mal xiyam Cheikh Yérim moo daanu mel ni moo daane yoo lele mbaa Yérim yow sekk mi ci mbéy ma ne bàyyi Cheikh a daanu mel ni moo daane yoo lele naa rek coono sekk mi ci mbéy ma ne Cheikh Yérim moo daanu mel ni moo daane yoo lele Cheikh Yérim a ngay werangu tamaye di ko bàkkee lele non Cheikh ni nga daanoo garaaw na nag dégg naa léegi yaa ci ngaaka beleen de naa rek coono Cheikh Yérim non barke yow mal xiyam mal dégloo démb sama xaram dañu yar ci bàyyi yu rek barke yow mal xiyam ñaan yi mañ na ñaanaat ngi mañ na Moustapha Gueye yoo lele Baye Yérim moo daanu
mel ni moo daane woo woo lele war na maa naan nen nag nee nag coono Cheikh Yérim yow nga ne son bu bees bi may dégg yaa ko yaa tee recommandé le son wala son bee la fekk si wala ngaa ko moo am envie roube naa rek coono yow son bi may dégg yow Cheikh Yérim nu mu demee noonu. dafa résumé projet la boo xam ne Ngaaka Blindé moo ko woy wax ma yónnee ma ko pour ma xool ba xam méngoo na ak li ma bind te dafa méngoog li ma bind. très bien léegi amul c'est libre de droit parce que comme tegal naa la ko dama bëggoon résumé li ñuy waxtaane absolument lu ma ko Ngaaka jaay ma jënde ko parce que soom laa jël teg ko ci télé. absolument mais wax bi dafa am doole boo xam ni. ni mu ko waxee nii man maa ko bind mais ni mu ko waxee nii man mënuma ko waxee noonu. xamoo dara moo tax tegal la ko. c'est important voilà. très bien. léegi son bi Baye Yérim musal ma ci tuuti naa rek coono waaw Baye Yérim de moo daanu mel ni moo daan mu Baye Youssou Ndour nag barke yow mal xiyam Youssou Ndour nag barke yow mal xiyam sa xeetu politique a ma neexul mais vraiment tu es talentueux barke yow mal xiyam te déggal la mu woyoon Moustapha Gueye laa indi teg ci Baye Yérim Seck Baye Yérim moo daanu mel ni moo daane oh léeg-léeg lëfa nga ci Baye Yérim naa la coono Baye Yérim tegal ma son bi ñamal ma tuuti ci li Ngaaka Blindé ma déglu. Mamadou yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg kay maa ngi doo gëm ni Ngaaka day digg Ndakaaru nag. Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru. barke yow mal xiyam. Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru. Ngaaka day na digg Ndakaaru nag pare non c'est confirmé de nen nag coono man de bàyyi naa woon Ngaaka de dëgg yàlla moom fan sa moom bu doon mën nga ci dese moom ça y est c'est fini ah kon yow léegi dugg nga ci diir projet ah kon kay yow yaa day digg Ndakaaru yow kay kon li la gars yi wax dëgg la. Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru. Baba Ndiaye moo puub digg Ndakaaru Cheikh Yérim léegi scénariste la Cheikh Yérim moo bind woy Baba Ndiaye fi mu ne dañuy testé rek ba xam dina jàll ah kon ngaa ko bokk nga ci yow àdduna daal moo tëra di rek waaye comme Wally Seck épinglé nañ ko de ne comme Wally tudd nañ ko ci milliard de tout est possible ah moom man amatuma yaakaar de réew mi amatuma yaakaar de man damay dox nii rek mais amatuma kenn jëlul maa ngi yuut sax nen la coono kon Ngaaka mujj day digg Ndakaaru non si confirmé ah mère Binta naa rek coono Ngaaka moo mujj day digg Ndakaaru am day waaye day ko Ngaaka daa mel dayul digg Ndakaaru de mu jib xaw Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru. moom kay comme lii mu def ak Cheikh Yérim moom comme li Cheikh Yérim wax Ngaaka ko def kay wax dëgg yàlla moo day digg Ndakaaru Cheikh Yérim de moo bind woy wi Cheikh Yérim yaa bind woy wi. Ngaaka Blindé moo ko woy wax ma yónnee ma ko pour ma xool ba xam. yow nee ko waxal soof nga rëy te rëy nga day xamoo duul yoroo tuus duul yaa gaa yi lay bindal fa. man damaa soof dama indi démb teg ci tey lii lépp bàyyi axlu biir waxoon nañu ko kon ba bàyyi Ngaaka day digg Ndakaaru c'est confirmé. Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru. na nga fexe ba fa laaboo nag na nga def ba campement Ngeexox nga laaboo fa yow Ngaaka na rek coono non Ngaaka xanaa deful laa non Ngaaka de xanaa deful Ngaaka de dugg na ci diir projet rek waaye Cheikh Yérim yor na xaalis Cheikh Yérim moom daa am xaalis boo gorewul tuuti bu dikkee ni la woy la moo yow mooy man daal Cheikh Yérim daa mën a ko wax ak ay léere 3 mois rek yow sa livre bi ñaata weer la def kenn waxu ci way mu dem gis Ngaaka Blindé ci peet ni ko waa ñaata laa la jox nga dóoral ma sound yow Ngaaka dina liggéey ab son ba pare Cheikh Yérim di la woot naan la kaay xool ba xam waaw son bi ma dóor Ngaaka ñaata nit la classe fii te mosu fee woon nit naan ko waa kaay déglu ba xam li ma dóor waaye yow la taam wax ñu li nekk rek xaw ngaa dee ci woy wi li nga ci financé Cheikh Yérim doo ko wax de may wax ma naan waaye lu ma ko Ngaaka jaayee ma jënd ko fa ka jar waxul dëgg de moo proposé son bi moo ko bëgg moo ko jënd na ko bi yàgg da doon testé rek Ngaaka du Ngaaka koy publier de Ngaaka day woy jox ko amul fu mu ko teg nag moo tax mu woote Sen TV naan ko déglul boo gisee ma tegal la li on a touché li nga daj ci woy wi doo ko wax
naa rek coono waaye Ngaaka moom comme d'accord na ne moo day digg Ndakaaru rek jeex na non mujj nga day digg Ndakaaru mujj nga fa puub de non mujj nga puub digg Ndakaaru nag waaye Cheikh Yérim nee na moo ko bindal naa def ak yow na waay Yérim mujj ngaa puub digg Ndakaaru de ma ne ko ci mujj ngeen a puub digg Ndakaaru sax laay wax ma ne ko ci mujj ngeen a day digg Ndakaaru de ni ngeen laaboo ci campement Ngeexoox rek waaw day ci dëkk ba pare bëgg a laaboo ci dëkk moom duñ ko nangu seeni day na ngeen ko laabee ji ca xaj voilà day leer rek soof ngeen torop may wax mu naan wéy son bi ni ko woyee man mënuma ko woyee noonu yow da nga yow loo xam yow lan nga xam yow lépp da ngay fay livre bi sax bala maa gëm ni yaa ko bind demoon nga fi France xam naa ba nga demee nga bindul livre bi rek dikk naan maa ko bind yow da nga am xam-xam bu mën a bind syllabaire moo wuy yaay yooy yow syllabaire mënoo koo bind syllabaire yi nekk ci réew mi élève di ko jàng taataa tàpp tootoo tàpp taataa lépp dañ koy importer réew mi lay jóge boo ko mënoon bind ko Sénégal ni mu baree écrivain koo ci wax mu naan la bindkat laa te sii dee rama sax Europe lay jóge ñëw kenn bindewu ko ci réew mi mu ngeen fen trop naan maa ko bind bindoo dara dangaa dem réew ma fay ñu bindal la livre bi mu naan way sekk j'ai écrit woo tous yow ku mën a bind livre yow ba tey sii dee rama dañ koy importer amatul tubaab bi bàyyi nañ koo bind ndax dañoo sonn syllabaire bi taataa tàpp tootoo tàpp taataa barke yow mal xëyaat bi bindewuñ ko Sénégal diil projet ñoom doon bind de te loo wax ñun la li ma bind dara la bindul benn ñi def ma sa bind muy bàyyi Sonko te projet la yéen ci des ñëpp da ngeen di dóor rek ay dóorkat la ma bàyyi ma jàmbalit noonu lay def bu taxawaalu jee dem ñaan saraxu ba sonn fanweer ak juróom ñu dese financé ko ci livre ñu bindal ko mu dikk naan li ma bind xamante ne saa yu tuutee Facebook xale yi def primaire corrigé la naan la li nga bind daa manqué teeg daa manqué s terminaison cim waxee mu naan la li ma bind comme xam ngeen ne yéen a mujj day digg Ndakaar rek baax na ngaa ko moom tiimaa kiti en haut moom ma la jekko naal noq ay cours waaye coono non Cheikh Yérim de moo daanu mu ni moo daan rek sekk mi ci mbéy barke yow mal xiyaam non bàyyi yoo yaa mën a woy bàyyi yoo mën a woy siree nga Cees ma ci nga aaña ma ni ko ci Ngaakaa ngi Ndakaaru Mbaye Sekk ngi Baye Yérim a ngi Ndakaaru daanu ma ni moo daan pexe jeex na caaxaan faaxe nag mu ne ko ci caaxaan faaxe nag wax mu naan wéy Ngaaka Blindé daf ko woy mais bi ma ko wanee dama ni ko vraiment je suis très apprécié day waxul dëgg de day dooli paraan la naan ba yàqu waxul dëgg de moo fay son moo fay lépp xaw moo tax fan yëpp génnul da doon màjjal lu mu jox Ngaaka naan Ngaaka lu ma ko jaayee ma jënd ko day sóob rek fen rek moo Ngaakaat moom waaye Ngaaka de Ngaaka la rek Ngaaka moom Ngaaka la rek Ngaaka moom Ngaaka la mën a doon rek yàlla moom bu la nattoo nga bàyyi tur yëpp jël Ngaaka xuma la day digg Ndakaar waaye yow moom xam naa ne fa nga jëm fi mu ne digg pale la bëgg a puub de kii mi ngi ñuy offensé kii mi ngi ñuy ruux kii da ngay xëy ba jaamu futu ñun ñëpp day na digg Ndakaar kenn wax ko dara léegi pale la bëgg a dugg puub doo ko fi dayee de barke yow ma xam doo ko fi dayee wala boo ko fi dayee di nga wut foo laabu jee barke yow mal xiyam nga ne ma xew ni xajub xew waaye ñi soof nan waay nee ndak coono mu naan livre bu ma bind yow da ngaa mas a bind syllabaire ci réew mi dama ne waa CI mas nga leen a bindal livre CI élèves yi jàng liir livre CI boo gis lañ cey bind mooy made in China xaw ma made in China xaw ma Chine lañ koy bindee xaw ma mbattaxun yow loo bindee yow mu naan livre ma bind ki noq koy kur jot na kat bindul dara France la demoon dikk fi di ñu fontoo ñu bindal ko livre muy dof suñ kaw naa nag coono mu naan ni ma ko bindee la ko ngaa ko woye yow xaw ngaa dee li nga jox ngaa ko doog wax kenn on a tout seedi moo pour fële fen rek la man paa bi ni ma nee fen mën naa netti li nag waaye nag boo daanoo mën ne yaa daan ni ma gën a neex ci waxam mu naan ay kon yéen yow ngaakaayam rek bi la koy yow ma xam waxuma lay ngaak waaye dof bilis ngeen ay kon ñëw na investir fi ay milliards pour benn cité ay nit ñoo xamante ne ay vaurien lañ yoruñu dara ñoo taxaw ni loolu du am ban pouvoir la ban part la fekk yow boobu foo nekkoon yow yow seen son bi teeg
non barke bàyyi procureur daa xalaat rek kon ñii dama leen di saaga waaye ma leen saaga ci ngaam lay fanaan kay yow mal xiyam non man di gën a métti mooy nga daanu yaakaar ne yaa daan njëllu la science est levée man réew mi moi j'ai pas les mots non j'ai pas les mots man le pays m'a quitté en haut dëgg yàlla damaa jële kaw nag coono i Cheikh Yérim soof nga nag kay yow mal xiyam naan li ma bind mu ne li ma bind rek may bëgg a dee man te livre syllabaire ba tey dañ koy jéggaani ban sénégalais moo fi taxaw bind livre syllabaire pour élèves di ko jànge ban sénégalais ku mën a bind livre xanaa di nga mën a bind livre si des grammaires sax Abdou est gourmand Abdou n'est pas gourmand comme les autres mais nem ka la laax bindoo ko de barke yow man xam tef sénégalais bindu ko wóor na yàlla ak le petit frère le beau petit frère tu n'es venu d'or dans sa corbe yépp binduñu ko gis lañ ci am rek te ku taxaw ngandal bopp naan écrivain la je suis un écrivain je suis un écrivain duur rek ndek coono la science est levée waxul dëgg de loolu laa doon wax rek moo commandé son bi ci ngaaka waaye ñoom ñaar yëpp ay ngaaka lañ ñoom bu ñu day digg ndakaaru nag c'est confirmé mer bi dafay nga ni bu mu jib xaw Baba Njaay moo day digg Ndakaar dégguma moom nu mu dee digg Dakar Baba Njaay yaa day digg Ndakaar dafa résumé. projet la boo résumé xam ne Ngaaka Blindé moo ko way wax ma yónni yow nee ko waxal soof nga rëy te rëy nga day xamoo duul yoroo tuus duul yaa gaa yi lay bindal fa